ci loolu la ñuy def plongé ci Jeune Afrique ñu gis li nga xamante ne ni fan yi jox na coow ba ci sax ministère de la communication yëkkati ci ay kàddu à travers directeur bi yor wàllub communication bi ñoom ñu ñëwaat tey nag ci li nga xamante ne ni moom la ci yor daal di fésal ñenn ñi di wax sax Daouda ne dañu war a interdire diffusion wu Jeune Afrique ci biir Sénégal. Jeune Afrique waxuma la diffusion bi sax la ñu war a interdire ci boppam. waaye ku ko tàppeti waroo koo gis ci réew mi. pourquoi ñu war koo interdire. ndax la. dama seetlu jamono gi Jeune Afrique ci semaine bi ñu génn. mbirum jihadisme moom li mu ko andi ci sous région bi bëri na. ci benn semaine ñaari yoon mu posé wu question ndax Sénégal dafa nekk ci viseur ñi nga xam ne mooy wàllum les jihadistes yi. terroristes yi. question lay posé mais question boo xam ne yéeneem la nekk di wax. kon est-ce que tey bu ñu continuer ci loolee ndax fan la ñu jëm. da ngay xool dëgg-dëgg lan mooy média wu Jeune Afrique la maanaam moom lan la yokk Afrique en général. fii Dadis Camara nee na la Cheikh Yérim Seck moo ko doon wax boo bëggee ma defar ci image jox ma. président bi nekk Burkina Faso bi ñu ko waxee la fois passée yàggul. ñooñu benn yéene la ñëw moyen de pression la dañ naan la kaay nga fay ñu xaalis ñu defar ci image fayoo ñu jëm ko yàq. dañuy def chantage. mais rawatina réew mi di Sénégal bu jugee ne dafay moom boppam ne dorénavant. lii di France da nga jugee suñu réew. ne dorénavant du France moo ñuy wax kan ak kan la ñu signé. waaye France boobu loolu neexu ko si ginnaaw gi nga xam ne nag réew moomu ñoo ngi naan la pétrole ba gaz baa ngi ball. si réew moo xam ne dañ ne la yow jëlal say bagage nga dem kooku bu mu la bett benn journal bu mel ni Jeune Afrique jéem a yee li nga xam ne moo di mbirum terrorisme fii si réew mi ak mbirum jihadiste la ci jëm. parce que France moo nekkoon Mali moo nekkoon Niger moo nekkoon Burkina Faso te moo am tous les moyens malgré tout ça taxul ne mbirum terroriste dafa bëri woon. te lan ngay seetlu bañ leen fa jëlee ne leen génne leen suñu réew ñi ñuy woowee ay put réussir nañ li nga xam ne France réussiru ko. kon est-ce que nekkul ne lu mel ni Jeune Afrique ak leneen ak leneen ak leneen nekkul ne dañ leen di xam ba dañu ñëw pour taal pour instaurer li nga xam ne maanaam semer li nga xam ne moo di terreur ngir nag sincèrement yàq réew moom. parce que ñun man damaa jàpp ne lu mel ni Jeune Afrique lu mel ni Afrique confidentielle même RFI bëri na ci ay médias yoo xam ne dans les normes dañ ñoo war a abal. jëngale décision yi ñu naan PUTS yi dañ ko war a jël ñun dañ ko war a jël certes ñun amuñu président PUTS waaye ni France bañee ñee noonu la ñu bañee yéene moo doon am président boo xam ne bu ñëwee président wu France lay ne suñu borom dimbali nañu ba Amadou Ba moom nekkul président. Ousmane Sonko moo nekk li nga xam ne moo di président de la république maanaam moo tànn Bassirou Diomaye le président de la république. France boo seetloo dernière minute bi ma xamee ne mbir mi metti na si la ñu dem tase waxtaan ak ki nga xam ne moo Ousmane Sonko ba def ko interview ba Macky Sall meroon na si. France boobee. bu señoon dafay ñëwaat dem na mais dafa am fu ñu ko bëgg a jaaree ces mêmes personnes bu ñu señoon dañuy jaar Casamance. ñii bu ñu sañoon dañuy jaar ci mbirum ethnie mais bu ñu sañoon diggante Mali bu ñu sañoon diggante Mauritanie ak Sénégal dañuy laalante parce que ñi fi toog arrangé wu ñu leen te France du dara pour mu exister dund nappe bokk ci juróomi pays yi foog mu téye ñu noot ñu imaginer France boo xam ne nee nañ ko génnal Tchad nee nañ ko génnal Côte d'Ivoire nee nañ ko génnal Sénégal. léegi France boobu lan lay am te amatul dara te ñun ñoo am pétrole am gaz am or. te ñun ñoo amoon njiit boo xam ne
bu nekkee France dafa am benn entreprise bu nekk en faillite projet ba mu am mu ne ko demal dëkk bee nga def ko fa kooku nag bu nekkee ne moom wóor na ko ne ay mbiram jàllatul dëgg-dëgg dafay jéem a taal réew yi ces mêmes personnes ñooñu mu di États-Unis di France ñooy jaaraat fi nga xam ne moo ca Niger ñoo bëgg a jaaraat ca Burkina Faso jamono gii ñooy dajale waa Mali opposition bi ne leen jug leen ngeen demander élection parce que li Assimi Goïta tàmbali la ñu bëgg lépp ndërmeelu ñooñu aussi bu mu la bettaat ëllëg ñu ne ñooy ñëw si réew mii parce que li xew Sénégal bëgguñu ko waaye dañ cee am kenn koo xam ne moom lañ cee àndal dañ ci am kenn koo xam ne moom lañ ci àndal mu di Macky Sall xam nga le président de la République nee na Macky li ngay def yëg naa ko Macky dafa gëmoon ne dafa war a ñëw fii laa la ko waxee de tant que yaa ngi gis Afrique confidentielle li muy bind nii yaa ngi dégg Jeune Afrique tant que moo ngi bind li muy bind nii tant que Macky Sall neewoo ko tar tee ne ko kaay nga rendre compte jàppal ne Jeune Afrique day bind jàppal ne Afrique confidentielle lay bind parce que ñooñu dañuy ànd ak Macky Sall ngir def li ñu bëgg a def ci réew mi bu ñu sañoon réew mi mooy déstabiliser wu. jàpp ne ay doomu Sénégal ñu nekk seen ginnaaw. mais. ba tey politique bi moo law ba jëm ci. mais politique moo yegg foofu. média wu torsion yi ngay gis ñuy bind ci réew mi torsion yooyu ku ne seen ginnaaw. ñoo ñooy torsion yi. mais réew mi bëri na fi loo xam ne ay torsion l'info tey li mu bind yëfi torsion la turbine torsion la yëfi morceau mi naa saxoote ne informé c'est juste c'est vrai. nan ngeen ni mën a defee seen manifestation ngeen am 22 personnes ngeen dem jëli ji image yoo xam ne ça date de 2021 loolu est-ce que amati na informé juste c'est vrai amul bu ko nit bëggee bu ko bëggul la turbine nan ngay ñëw bind au moment où nga gis ne Moustapha Bamba Guirassy bii nga xam ne nit ci accidenté nañ à 13h dem na ca Vélingara def la mu war a def la turbine mën a jël benn image teg Ousmane Sonko teg li nga xam ne moo di accident bi Ousmane di ree mu ne Ousmane a ngi basket ba di bëggal xolam jamono boobu sénégalais yi ngi dee. te pourtant le président de la République Bassirou Diomaye moo ne je veux des ministres forts et que ministre bi fort dem na sa lieu ba dem na xool xale ga maanaam am jafe-jafe. ñu ñàkk seen bakkan dem na visiter leen. te même moment même Ousmane Sonko sax ci fi mu ne dafa réagir. léegi nag jërëjëf. léegi li fi xew ak information bi luñ ci jublu manipuler wax lu du dëgg. parce que ñooñu foog nañ ne dañ leen gëmloo ne ñan ñooy xëccoo chef de l'opposition ci réew mi ay patron de presse. parce que da nga am opposition boo xam ne par procuration lay xeexee da cee bokk Jeune Afrique bokk ci Afrique confidentielle demal xool lii Jeune Afrique di bind saa su ne pourquoi ñooñu ñu yéene ñu mbirum terroriste ci réew mi. c'est quoi l'objectif parce que ñi ñëw ci pouvoir bi arrangé ñu leen bu fi Macky Sall nekkoon doo fi dégg ñu bind mbirum jihadiste parce que lépp lu ñu bëgg Macky da leen koy defal mais xam nañ ne réew mii di Sénégal moo ngi ci voie yoo xam ne bu ca continuer France ay mbiram dootul doxate te France boobu bëggul Afrique booloo ba ko xade fi tàmbalee gis nga la ca xew. Ibrahima Traoré mi ci mujj nii fi ñu toll nii ñoo ngi koy teg pression fi ñu toll nii def lu ne moo tax ma ne la. tant que Macky amoo ko jàppal ni lii moom maa la ko wax ne dañuy bind ni dañ koy bëgg a compter et foog nañ ne nag foog ñu semé ci réew mi terreur ngir ñëwaat parce que li Jeune Afrique di bind posé wul question ci benn semaine ñaari yoon terroriste. mel ni nga jàkkaarloo ko jigéen. yow da ngaa biir est-ce que biiroo mais da nga ko bëgg a wax ne da nga maanaam mais nan nga jàkkaarloo ko jigéen yow wóor nga ne que dara dalu ko nga naan ko est-ce que da ngaa biir est-ce que da ngaa biir au final est-ce que bëggoo ko wax ne yow damaa bëgg nga biir. jihadis yaa ngi fi te question ngay posé te gis ñu ay jihadis réew mi moo ngi ci jàmm léegi yow lan nga ñu bëgg a wax kooku yéene bi mu am mooy bu ma sañoon jihadis yi dugg foofu taal réew mi kooku nag da nga war a jël sa responsabilité. et que l'État du Sénégal. tant que na jël matukaayam surtout yenn presse yi. bëgguñu la woon daaw bëgguñu la ren parce que ñenn ñi nga xam ne ñoom la ñu liggéey seeni intérêt dafa menacé wu te tant que réew mi ngi dal li ñu bëgg mënuñu ko am.
voilà Thioune ci loolu sax mu mel ni état du Sénégal ci jël ay responsabilités am ci loolu moo tax officiellement mu adressé leen benn mise en demeure di magazine bi rek nga xam ne